dañoo ñëwoon fii ci suñu toolu ceeb yi te ceebu nan j on nanor groupement bu Diof Yoor. Li ñu tax ñu ñëw fii nag dañoo ñëwoon pour wan waa dëkk bi ne li ñu liggéey ren, ndax nit ki boo liggéeyee di nga war a wone li nga liggéey, ndax dañ laa financé at bu ne ñu lay financé, nguur gi bu la financé loo liggéey da nga ko war a wone, ndax ren jox nañ ma lu mat 3 millions en valeur ceeb, ndax saako ceeb boo gis 20 000 lay jar, buñ la joxee 150 sac ça équivaut à 3 millions. Léegi nag buñ ma financé loolu membres yi producteur ak productrice yi ku ci ne day am saako nga béy sa tool. Léegi nag fii mooy sama tool a ngi nii, am na toolu champ ak école bu nekk fale dinañ ko wone ci kanam. Léegi nag liggéey boobu moom la ñu ñëw pour wone ko waa Diof Yoor, waa Fatick, waa Sénégal ñëpp, ndax nguur gi buñ la financé danga ko war a wone ndax ñëpp gis ko, bu déwénee ñu loolu mooy encouragement ñu mën leen a financé waat. Léegi nag li tax jigéen ñi ñëw ci membre groupement yi lañ bokk, dañoo ñëw pour def action ci kii bi, ndax ku ci ne nañ dem ba ci toolam wone ko. Léegi nag li tax ñuy liggéey mooy lii mooy autosuffisance, ndax boo béyee gerte, béy jugub, béy ceeb sa dund dina yomb, ndax gerte bi xaalisu gerte bi mën na dugg ci leneen. Ndax ñun waa africain yi wala waa sénégalais yi li ñu sonal mooy ceeb, ndax ceeb weer bu ne nga jënd saako ceeb wala 15 jours bu ne nga jënd saako ceeb léegi li ngay jëndee loolu xëj na feneen. Loolu moo tax ñu ñëw fii, loolu moo ñu dugal ci mbéyum ceeb bi. Groupement Nanor Diof Yoor nag nekk na presque 300 personnes, 300 membres. Membre bu ci ne dañ lay jox saako, jox la engrais, jox la urée, tracteur bi ñëw labouré. Loolu mooy suñu liggéey. Léegi nag liggéey bi ñu ngi ci sant monsieur le maire Youssou Diom bu Diof Yoor, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ak yeneen parti yi nga xam ne ay responsable di parti yi nga xam ne ñoo nekk ci Diof Yoor ñu nga fa, ñooñu aussi yëpp dañ ñuy dimbale, ndax Seynabou Diom aussi daf ñuy jàppale ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag xam ngeen ne lii wax dëgg yàlla rafet na, lii mooy liggéey. Boo liggéeyee lii mu mel nii da nga ko war a wone, même boo ñàkkee sax da nga ko war a wone, ndax xam nga ne lii résultat la. Sant nañu waa Sénégal, sant nañu waa Fatick, ñu may ñaax waa population waa sénégalais yi nañu dimbale, ndax xam nga ne lii amuñu moyen. Xam nga ne ñëpp bugg nañu dugg ci mbéy mi, mais moisson bi ngóob bi moo tax ñu ne mënuñu dugg, nañu gouvernement bi nañu indi ay matériel. Xam nga góob jiw am ceeb yomb na, mais góob bi mooy problème bi. Léegi nag aussi nañu dimbale ci machine décortiqueuse yi, amuñu ko. Tracteur yi dafa manqué, ñëpp boo gisee benn machine tracteur rek moo am Diof Yoor ren, te loolu c' est insuffisant pour Diof Yoor. Presque Diof Yoor toll na 600 hectares yoo xam ne mën nañ ko béy fii Diof Yoor, mais benn machine mënu koo liggéey. Ñu bugg nguur gi nañu jàppale, nañu jàppale, ndax lii grâce à Macky Sall, ndax ci nguuram lañuy liggéeyee lii. Kon bu lii bu nekkee ci nguuru Macky Sall ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lii lañu dañoo am nañu autosuffisance, ndax boo béyee ceeb bi ba am ko mën ngaa am at te doo jënd ceeb. Man mii am na at jënduma ceeb. Maire bi mais dafa nekk maire boo xam ne liggéey rek lay def. Am na ay doom yoo xam ne ils sont à l' étranger, mënoon na toog bañ a béy. Te mooy boo waxee Diof Yoor maire bi mooy première, ndax gëm na lu muy def, gëm na liggéey, te liggéey ci jaamu yàlla la bokk, liggéey aussi ci wergu yaram la bokk. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko encourager. Kii mooy sama adjointe présidente Kumba Paul Faye, kii aussi membre la, daa dégg ne at bu ne dañuy béy te mosuta béy, ren la door a dugg te toolam a ngi nee. Gis nga suuf si mën nañ ci liggéey di ci dund ba dee te dootu maranke, ndax suuf bu nangul gerte nangu dugub wala mu nangu ceeb. Mais actuellement suñu toogaay bi dafa métti, dafa métti te dafa bari. Ngay toog war a am liggéey, liggéey ko te defoo ko, loolu du soqali réew. Li ma leen di ñaan nag, ñun jeunes yi ngeen ñëw ñu liggéey, ndax man jeune laa presque ma at bu ne damay takk sama ngemb di liggéey. Waaw léegi bu ñu béyee ba pare ceeb bi kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dañ leen ci jox, ay responsable politique yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi dañ leen ci jox, ñi membres yi nga xam ne amuñu jiw bu ñu soxlaee jiw dañ koy jox, bu ñu naree jéegaan leneen na xanaa
xana ay dekk yo xamné soxla nañu jiw té amuñu ndax ren joxé nañu wa fadjal yi jiw ndax dañu manké ñu té nguur gi jox leen jiw man joxé na leen lu mo ci sac yo xamné pour sen sans collectif man na leen joxna ko leen ren ñu bay fofu ciép légui aussi pour dund bi ko xamné sa loxo jotul ginaaw dañ la ci dimbalé lolu moy suñu waréf ci mbéum ciép bi.